Mansour Faye ba daan wër ca Ndar di toj ay kër jàmbur di toj ay jàkk tey moom la gendarmerie xëy suba muy waa Descos toj këram bi nga xamante ni mi ngi nekk fii ci tàkkal dex gi fële ca Ndar ca bopp Ndaru Loodo. fii Mansour Faye mi ngi ko jënd ci ki nga xamante ni mooy Birame Ndiaye ji nekkoon fii directeur OLAC. daanaka mi ngi ko jëndee 100 millions yi nga xamante ni da ko fay xobet kii di activiste bi gas El Salvador bi mu révélé information bi si la Mansour Faye profito dem ne da koy tabax parce que bu amee coow rek état mun na ko nangu. ci biir loolu si la yónni maçon yi ñu commencé di ko miire pour tëj fi nga xamante ni moom mooy kër gi. si la ko Descos yëpp ñëw jox leen li nga xamante ni moom mooy arrêt.